OS multiservice bienvenue chez Ousmane maa la ko wax bërëbu xale yi jigéen ñaa ngi des produits de séduction chez OS multiservice ay secret de femme li ko tàmbalee ci cuuraay moo xam muy made in Sénégal cuuraay yu bàyyee ko Koweït wala bokk Émirats arabes mbokk yi OS multiservice yemuñu rek ci jaayum cuuraay waaye itam dañuy jaay ay parfums des parfums de classe ay parfums de marque Oud OS multiservice ña nga ca Médina ca rue 25 angle 22 daw leen ca gaaw wala ngeen jokkoo ak Ousmane ci 77 396 19 99 appelez le 76 342 19 99. maman. oui ma vie. xanaa ngeen liggéey. xam nga ko société bu soof bi rek duñ la may dara zéro doo ko absenté. mais sax xam nga benn affaire maman. da nga am mool de. yow am na koo xam daal li ngay xool mooy sa moolaay yaay yow doo xool say morom man rek. mais am na lu ma la bëgg a laaj aussi de. walla. yow sama papa en fait lan moo doonoon seen problème. bàyyi mu sedd instant yii moom mooy lool. dama soxla woon kii quoi dama am lu ma soxla woon. ba bëgg. ma bëgg nga àll ma foofu 10 000 ma génn dama. yow nga la may sama problème ak yow nga abal ma yow kañ nga may delloo yow li may ab yëpp kañ nga ma ko delloo. yàggatul anaan rek. waaw ba am ko. allo 10 000 salaatul rek faatiha yow fere rat na. abal ma. bind ci carnet may bind rek. saa yi nice naa nii. waaw ko àndal sëñ Fall. oui sëñ Fall lay àndal. waaw baax na. ok à tout à l'heure dégg nga. waaw d'accord. ok bu la kenn xool de. ah kenn du ma xool en fait. Papa Moussa lu tax mu laaj ma lii Baara mbaa day nekk di influencer xale bi pour mu delloo loolu mënatul nekk te xalaatuma wax Moussa lan moo ma taqale ak papaam tey rus naa trop. dégg naa li nga wax bu baax te aussi maa ngi koy rafetlu mais fi nga ma fekk nii dëkkuma fi dama fiy liggéeyee léegi de ce fait danga may quelque temps rek man su ma demee suñu kër dinaa ci waxtaan ak suñu waa kër après luñ ma wax rek man dinaa la rendre compte. waaw baax na man de soo xoolee loolu moo ma taxoon jug daal dama ne woon daal dama la gis bëgg la am si yow ay sentiments ma ne woon naa ñëw dox si tànk yi farata daal. dëgg da la ngay nekk jeune nekk sa yoon nga am sa avenir mais boo toppee iri bi dugal génne bu yàggee loolu ngay def sax day dem ba si yàgg da lay topp. dem ba xam day topp say rakk yi jigéen. ma ne woon naa ñëw daal waxtaan sa yow pour nga mën a nekk sama soxna daal. mais li ma la wax rek yow danga may quelque temps rek après man lu ci mënti am rek dinaa la rendre compte. waaw baax na. daa mel dañ may woo de. comme baax ma ñëw dem. waaw. Nafi. waaw ça va yaa ngi ci jàmm. yaa ngi woo. maa la woo kay xale bu góor bi ma fekk ci salle bi mu toog kan la. kooku de keroog ba may dem marché laa taseeg moom mu laaj ma sama numéro après laa ko tettal ne ko man fii laay liggéeyee mu ñëwoon nag tey nee na daf maa bëgg jabar. romb nit ci mbedd mu laaj la foo dëkk nga tegtal ko mu ne la jabarama yëkkati aywa nga ne ko salaamaaleykum yéen di ngeen a foog ni sëy noonu la sëy du noonu te man sëy yu léegi xale yu jigéen ñi benn problème rek la ñu am mooy sëy yi xam nga luñ ko def séminaire nañ ci dugg séminaire ba jeex après ñu delluwaat seen biir kër yi benn objectif kese moom la ñëpp am mooy toog ci digg lal muuroo kol gu weex ñu bind la un reménage nga publier balaa am 1 mois sëy ba ne këttit loolu ban sëy la loolu sëy la wala modd dama jàpp ni modd la muuroo kol léegi modd la et puis yow gis nga soxna jigéen day diñ jigéen day am fulla
jigéen day am fayda jigéen day xam ki mu doon comment ça nga romb nit ci mbedd jox ma sa numéro nga jox ko kon yow nii nga nar a dundee sa àddina moom ko xamal li la fi indi dangaa bàyyi yaay bàyyi baay ñëw di daan sa doole xamal lan moo la fi indi prochaine fois bu mu amati yow boo tegtalee nit sa kër mu ñëw arnaqué ñu lan ngay wax mu ñëw cambriolé ci kër gi lan ngay wax bu mu amati prochaine fois kay bu ñëwaatee dama koy dàq. dàqloo ma la ko de dàqloo ma la ko de kii xaw ma est-ce que du élève sax mën na la dara waaye mbëggeel moom amul loolu bu dee bëgg nga ko àndal ak moom mu doon dëgg ci yow bu dee farata bi muy wax dëgg la bés bu la ñaan see ñu may la ko mu jax tàkk. baax na waaw maa ngi jégalu de bu yëree kii Moussa yi nga xoojoon. waaw demal nga fóot ko bul di defati loolu. waaw wax nga dëgg xaama dem kii ko. demal fóot ko day jàngi lundi. waaw baax na waaw. na bu zaa borom Paris. nama la la namee ëpp na de. dama laa gëj a gis ba divorce bi jig na la de bi nga si jógee ba tey dangaa gën a mool sa jikko moomu mësta neex kaay wax la leen gis nga doom yaay benn jigéen souhaitewul dugg ci néegu sëy di divorce rawatina nga dem ba am doom bu am 10 ans xam nga du neex neexul moom neexul ci xol rawatina gis nga papa Moussa ni mu toll mais Baara moom malgré man ak moom divorce nañu mais terewul sama gaayin la sama frère la daf may conseil comme sœuram Zeyna muy rakkam tamit gis nga waaw noonu la voilà waaw c'est pas normal loolu du yoon da ngeen war a xaritoo pour seen doom bañ a sentir ne yéen séparoo ngeen waaw dëgg la de loolu mooy yoon ah mais temps yi daal yaa ngi ci état de yow mii sax est-ce que boo amaatee jëkkër di nga amaat doom ni ma la gisee nii nga mool nii ba yàqu macha allah la teg lu ñuy seetaat la de en tout cas lu ñuy seetaat la xale yu góor yi nag buñ la takkee di nga leen jural doom xanaa ma jéem rek waaye xam nga papa Moussa moom Moussa mooy sama àddina waaw Moussa de sa doomu xol la moom loolu ñëpp xam nañ ko mon fils man sa xarit bu mool bi moo nekk nii. man kii lu tax mu réew mais dangaa gën a mool. yow may sa ndey nga naa ma tax tataa bu moor bi dangaa gën a mool. bu nekkee mère bi nga rus rek man après ñëwal ma jël la si suuf. comme maay aawo kay man moom benn gel laa am muy moom boo bëggee tamit ma ajouté la si de. muy deuxième femme muy deuxième femme. dëkk bi yëngu waaye sama doom ji yow daal xale bi lu mu def rek neex na la nii daal la nga ko bàyyi rek baax na yow gars yi ki instant kenn takkatul. waaw waaw kenn takkatul instant da ngaa lamb. ñi ñaa ngi takk mais yow da ngaa lamb man maa la xool gars yi xool ñu ñëw ma takk yow daal la. sa ndey nga bëgg a takk daal loo fii def yow instant sama place nga toog nii. man fii laay fanaan. kii muy sama jëkkër de tey de laa jóob fan nga ne rek. kii man la xam lii la xam ah parce que sama yaay instant nekkut ak kenn man rek la am amul jëkkër amul dara ah bañ a. kon nan ya nee na du ma amaat jëkkër de yëngal yi nee na même papaam lijjanti ko quoi mais man du ma amaat jëkkër lii de la ko saa wax jëkkër sa yaay de bu lay gëm loolu mi ngi lay nax waa aji waaye naka waa Dubaay waa Dubaay nga fa ak i lampam lamp yu leer macha allah aji waaw loolu lépp nag yow laa koy sante ndax na fi danga maa fekk ci cité bi fekk ma fi ma sonn lool teg sama taabal ji di jaay passion bu tayee mu dox bu subaa du dox nga waaxu ba ca sa banque nag dindi 3 millions teg ko sama loxo bi boobu xamoo ma xamoo ndax damay daw xamoo ndax damay toog ndeysaan kon lu ma am tey yow laa koy gërëmee yow mënuma laa fay moo tax lii ci saag bi yépp yow laa ko ndil ay aji tooñ nga ma de na fi yow mayoo ma jënde danga maa wan ni ñuy nappee ñoo ko bokk yamale woo ma ak aana sa mag gee ca Daara Jolof kon man mënuma laa fay lu ma am yow laa ko gërëmee na fi suñu appartement yi soriwul am na noo xam ne boo ko meloon duma la mun a dara waaye duma dugg ci yow Maxam musoo maa tooñ waaye yaa ngi may tooñ gis nga man 3 millions yooyu ba ma la ko joxee laa ko fàtte wallaay xam naa ko lebalu ma la de dama laa may xam naa ko de xam nga ndax lan yaag aana may nekk Daara Jolof yéen a bokk yem ci man képp
képp wutalewu ma leen benn yoon te li ko waral mooy yow mii la vraiment ñëw ci cité bii nii aw ma fi yaay aw ma fi papa aw ma fi mag aw ma fi kenn aji nga jël ma def ma comme sa propre sœur boo bokkal nday ak baay ci yow la rek di ma conseiller lu baax di ma digal lu baax bëgg sama doom papa Moussa nag ba yemale woo ko dara waaye dangaa jël sa doom ji papa Moussa teg ko muy sa nawle liggéey wàcc bu la neexoon sa kër gi kundung gi day bari góoñu di dugg ko génn su boobaa mënaluma la dara nag waaye duma dugg ci yow waaye dangaa fas sa jom takk sa ndigg di liggéey sa jikko nag nga wane mooy yow dangaa bëgg àdduna bi jigéen ñi fi nekk ñëpp xippi seen bët yi te xool te yeewu yal na la yàlla fay sa xol lu ma am ginnaaw yàlla yow laa koy gërëmee mais lii bari na nag lii kay bariwul xeeb naa ko lool sax lii moom ngir yàlla dama la koo ñaan rek bu ci wax dara dudul jël ko te yokk ñaan yi masha Allah waa léegi après nga wax ma lan ak lan nga indi rek ma jënd valeur bu 500 000 rek xoolal loolu jaay ma xoolal valeur loolu 500 000 yow kay li ma la jox kay fay nga ma ko damaa bëggoon daw nag dellu kër ga ëpp naa def xoolal sëñ Fallou sa tegu ma bët noppaloogu ma de xaaral ma woo soxna mu defaral lu sedd loolu wallaay noppaloogu ma damaa xamul nu ma lay def rek xaaral rek ana soxna man namm naa ko de ñu ngi fële néegam ma nga néegam nuyul ma ko bu baax soxna xaaral ma photo la ba xam maa ngi yow sama bakkan bi nga gàddoog sa bët yi man maa la daaka nag. sa digganteeg yàlla ah sérieux. ko xaw a rey xoolal non ni ma ñaari tëdd bakkan yi ci ni ma tëddee la rek. ni nga tëddee la xoolal kaa ñu dooraat beneen xol yee xaw naa laa rey maa la gagné de yow. kan nga gagné non troisième bi rek après mu jeex ok. Moussa dama jëli say matuwaay xaw naa laa rey wuy ma fàtte naa laa wax kii woo na ma Cisco ah sa bon maître ñu lay encouragé nag di la félicité de gën a la góorgóorlu xam nga boo demee ba maître yi di kontaan ci yow di woo say parents di leen expliquer loolu fierté la oui gën a la góorgóorlu bu baax ah maman ñun tamit loolu rek lañ am. parce que ni ngeen sonnee si ñun aussi nii. si suñ jàngul dañ ñoo war a rey de. ni lañ la demal ah bien waaye yow sûr. kenn du la rey yaay taaw na fi mbay ah oui. waaye Moussa dafa lu ma bëggoon ñu waxtaan de ah bon. waaw donte ko yow xale nga waaye yaay sama taaw te xam nga ni taaw ak yaayam ay moroom lañu te man su may liggéey yow yaa tax su may sonn yow mii yaa tax may sonn ci àddina bugguma jël benn responsabilité te waxtaanuma ci ak yow ndax noo mun a toll tamit góor nga te kilifa nga xam nga yaay sama kilifa fu mu nekk nii ah bien sûr. waaw xam nga sama grande sœur bi ma lay wax chaque jour Anna oui daa ana. waaw te mu nekk Daara Jolof waaw xam naa ko. waaw moom laa bëggoon Moussa mu ñëw ci kër gi gane si ma tuuti parce que foofu mu nekk Daara dafa sonn pour mu lekk problème la pour mu naan problème la xam nga ñu ne am na rakk mi ngi Dakar mi ngi tedd mais magam mi ngi fii di sonn xam nga loolu du rafet ma bëggoon nag nga dimbali ma rek Moussa mu ñëw fii waaw man daa mën ma la comprendre en fait. lan la yow kon nag may ñaan nii ci loolu. ah bien sûr maa ngi yow ñoo bokk kër gi de mais maman loolu idée bu nice la te loolu sax moo koy rafetlu loolu jarul nga may tàggu. kontaan naa merci beaucoup merci mon bébé. ok mais moom dafa am ay doom. waaw. ah bon. xam nga ni loolu ñaaw na dem ba say cousin xamante moom am na ñaari doom Billy moo toll ni yow. ak Ibrahima moom moo la mag. maman ça fait l'occasion sax. ñoom bu ñu ñëwee fii dinaa ñëw mun a waxtaan mais man damay wéet. da ngay wéet kay bu sëñ Fallou duggee seen kër rek nga wéet. bilaay damaa joué play instant yi nii ba mooy loolu. tas nga moom. maa tas. xaaral ma woo ko. ok. ma woo ko wala mbaay ba suba. nga woo ko léegi nii. d'accord pour nga jot ko nag. seen réseau yi la. waaw surtout instant bi foofu. allo. waaw mag sama. wallaay maa la raw mbay monsieur Diamacoumba Sène
Souleymane déedéet démb rek ñëw na fi démb rek ñëw na fi Moussa moo ngi nii Moussa kay xam nga ne du la xàmmeeti bi nga fi gëj moom xale la de mi ngi lay nuyu lu bari mi ngi nii uuf moom daa jàpp ni 3 ans la am ba léegi waaw si moom laa doon waxtaanal nii rek ndax xam nga ni doom moom nawle la te moom lu mu mën a doon war naa ko avertir voilà léegi daal waxtaan nañ man ak moom ndeysaan mi ngi kontaan ba dee yàkkamtee gis cousin yi waaw léegi man su ma xëyee dinaa la ko envoyé xaalis bi 100 000 baax na dinaa la envoyé 100 000 waa sa doom jee la ko jox Moussa la ko jox nag de dinaa la envoyé 100 000 voilà comme ça voilà boo ko jotee rek mën nga gontu waaw baax na waa d'accord nuyul ma Ibrahima ak Billy ok grande sœur namm naa la nag waaw baax na kon ba ginnaaw suba insha allah ok tante ngi lay nuyu. Instant boo xamee nu ma kontaanee maman. Non yow soo moomoon dama lay créer. Non sérieux nag. ndeysaan mbokk daa neex. Ah gis nga. Ça fait l'occasion sax pour ñu gën a xamante du genre. si absolument. Mais kontaan naa trop. ñoom faar mon bébé.